dal leen ak jaam seen ndax yaa ngi fàttaliku vidéo yi am déet vidéo yi ma nga xewoon ca 2019 ñu doon inauguré lu am solo ci réew mi rawatina Dakar rawatina ci yoonu murit 5 décembre tey 2025 di tombeek 5 décembre 2009 lan moo xewoon 5 décembre 2009 la ka nga xam ne moo fi nekkoon juróom-bennal xalifa yoonu murit di Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké lancé woon travaux yee nga xam ne moo waral tey jumaa ji nga xam ne mooy Massalikul Jinaan mu doon date boo xam ne date bi historique la bu ñëpp war a jàpp la ndaxte loolu mooy waral fukki at après ñu inauguré li nga xam ne moo di jumaa joojee bokk ci jumaa yi gën a rëy ci Afrique de l'Ouest bokk ci jumaa bi nga xam ne moo gën a rëy ci Sénégal bu ñu weesoo jumaa ji nga xam ne mooy jumaa bu nekk fële ca Touba di grande mosquée de Touba. loolu nag ma nga xewoon le 5 décembre 2009 moom dem si yàlla si ki nga xam ne moo ko inauguré woon moom mi nga xam ne moo lancé woon travaux yi te 5 décembre 2009 ñu teg ci ay benn at mu daal di wuyu ji boroomam ki ko ci wuutu di Serigne Sidi Mokhtar nekk ci liggéey bi ànd seeg taalibe yi bañ dem ba 2018 moom mu daal di wàcc liggéey ginnaaw gi la ka nga xam ne moo di Serigne Mountakha Bachir le 27 septembre 2019 daal di inauguré li nga xam ne moo di mosquée bi kon mu doon loo xam ne ñu ngi ko liggéey ci 10 ans 2009 ba 2019 liggéey bi yëpp nag tolloon ci 20 milliards ñu ñëpp xam nañ ko waaye fàttaliku dafay am solo rawatina yenn yoo xam ne dafay bokk ci histoire réew mi rawatina ci fi nga xam ne moo di ci Dakar kon mu tolloon ci 20 milliards jamono jooju ñu bëri doon wax naan loolu bëri na loolu rek waaye ñu daal di koy résumé ci lu gàtt rek ndax tey ajjuma la moo tax ñu choisir ci boobu bëgg ci waxtaan mu tombé 5 décembre 2025 daal di tombeek tamit 5 décembre 2009 ka nga xam ne moo fi nekkoon président jamono jooju di Abdoulaye Wade ci boppam moo njëkkoon maye terrain boobee nga xam ne fa la Massalikul Jinaan nekk tey mu toll ci 5 hectares ba mu ko mayee nag daal dinañuy gis ne murid yi daal ci def li nga xam ne moo di Pastef taalibe yi ak képp koo xam ne ku baax nga bëgg lu baax def ci sa alal ba tey ñu mën a tabax li nga xam ne édifice la boo xam ne buñ la waxee ay sénégalais ñoo jiite liggéey bi ba mu jeex dina nàkk loo xam ne bu fekkee ni amoo gëm-gëm da ngay naan munta nekk te effectivement ay sénégalais ñoo mën a liggéey bi du début à la fin ay doomu Sénégal ay der yu ñuul mu doon lu am solo luy wan ne encore une fois Sénégal am na ay kàngam li wane ne encore une fois doon ku ñuul wala ku xees taxul nit ki xam-xamam gàtt ba déet loolu sax bu ñu delluwaatee ci téere ba nga xam ne moom lañ tuddee jumaa ji di Massalikul Jinaan boroom téere ba di ki nga xam ne moo fondé yoonu murid di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul doon na ko wax téere boobee ji Massalikul Jinaan fa laysa yujibu sawaadul jismi safaahatul fata wa suul fahmi mu ne der bu ñuul wala der bu xonk du tax nit ki muus wala mu doon xam-xamam gàtt maanaam kon complexe lay jàngale ñu jëlee ko foofu maanaam teg ko fee te xam ne xam-xam ak jàng ak ragal yàlla képp mu am solo waaye loolee dañ koy fekkaat ci bind ki nga xam ne moo di Cheikh Ibrahima Niass muy Baye Niass moom it ba muy bind téere boo xam ne mi ngi ko tuddee l'Afrique aux Africains tudd na ci bayit boobee maanaam daal dina évoqué ki nga xam ne moo di Serigne Bamba waaye daal dina waxaat bayit boobee ci beneen anam maanaam ñoom ñëpp lu ñu gisoon daal mooy jàngale nit ñi ñu bañ a doon ay complexe te xam ne der bu ñuul lu am solo la bañ a jël sa bopp rek complexe devant les blancs kon ñoom loolu lañ jàngale mag ñi fi nekkoon ñëpp bu weesoo li ñuy jàng ci wàllum diine dañu nekkoon ñoo xam ne ñu gëmul seen bopp lañ du ñu ay complexe ndax lii ñu fàttaliku tey rek muy 5 décembre 2009 ka defoon la nga xam ne moo di lancer travaux yi fekk si ñu ko fi wuutu di def seen liggéey ba tey ñu am lii te lépp ay sénégalais def ko ay africain kon loolu day wane encore une fois nit ku ñuul dafa war a gëm boppam kon tey vidéo bi du gudd loolu rek lañ bëggoon def tey ci àjjuma bi tey di 5 décembre 2025 kon tombeek kon 6 ans li nga xam ne moo di Massalikul Jinaan daal na koy am ndax Massalikul Jinaan liggéey bi mi ngi toll ci 10 ans 2009 la ba 2019 ñu ko jiitu woon ñëpp di ay góor ay ndaw ay jigéen ay murit ay nit ñu ñuul ay sénégalais gëm seen bopp di wanewaat encore une fois nit da ngay gëm sa bopp kon loolu dañ bëggoon a waxtaan ak yéen tey ci àjjuma bi di leen fàttali rek ni jàngale yooyee dañ ci war a gëstu bu baax dugg ko suñu système ba xale yi teel koo def seen bopp ñu xam ne kat nit ku ñuul wala sénégalais wala doomu sénégalais bi yow doomu africain bi waroo complexe devant le blanc bul am complexe devant nit ku weex gëmal sa bopp àdduna ñaara ko yor muy xam-xam ak liggéey sàkkul xam-xam ba mu jotee liggéeyal ba mu jotee loolu képp moo yor àdduna
tubaab yi gënuñu ñoo muus, dañ ñoo gën a organiser, ëpp ñu xam-xam, dañ ñoo gën a organiser. Organisation boobu nag ñun ñoo ko war a tàmbalee suñu bopp, xam ne lépp loo xam ne lu baax la ñu jëlee ko si tubaab yi di ko wax di leen ko taggee, ñun ñoo si war a jiitu te ñun suñuy valeur ñu ko njëkk a jàngal laataa suñu religion di ñëw, ndax ñun dañoo yàgg am ay valeur suñu religion ñëw daal di koy gën a dëggal. kon valeur yooyu ak civilisation yooyu nag bu ñu ko jël sànni ko ne rek topp tubaab bi ci lu leen neex ñoom déedéet. Tubaab bi ñoom seen i intérêt la ñuy dox, am nañ seen i valeur ak seen culture yoo xam ne kenn du leen ko bàyyiloo, kon ñun tamit bu ñu ko kenn bàyyiloo. kon tey loolu lañ bëggoon waxtaan ak yéen. ajuma bi di ñëw nañu waxaat lu amaat solo jëm ci wàllum diine, vidéo bu gàtt. waaye téere bi di Masaalikul Jinaan wax naa ni képp kuy sénégalais war nga koo jàng, bu dee jàngu arab sax nga ut livre bi tradition bu di ko jàng, ndax dina tax nga xam lu bëri luy xew ci àdduna bi, waaye dina taxit nga gën a gëm sa bopp, waaye dina taxit nga gën a xam kan mooy Serigne Touba, dina tax ñu gën a xam philosophie mag ñi, parce que mag ñi li leen a war a jàng nekk di wax seen xar baax li leen yàlla may baax na loolu, waaye dañ leen a war a jàng, ndax ñu bind nañ ci santé, bind ci économie, bind ci panafricanisme, bind ci géographie, bind ci lépp, amul benn fànn bu mag ñi bàyyi. waaye ñun lu ci ëpp dañu concentré wu ci li leen yàlla may, fàttee tax maanaam ñun lan lañ siy jariñoo, te dañ cee war a jariñoo. ndax bu ñu la waxee sëñ Touba def yëpp, wala Seydi Hadji Malick def ko, wala Baye Niass def ko, wala keneen ak keneen, da nga war a xool nan nga siy jariñoo, waaye doo toog rek sëñ Touba may nañ ko lii, yàlla may na li Baye Niass di ko ndamoo parfois si dem sax ba ci wax yu ëpp, wala dem ba di ci xiiratu ci ngaay. te luñ ci waroon def mooy jàng ci, génne ci xam-xam boo xam ne bu ballee rek réew mi lay amal njariñ. kon nañ jéem a intégré waat yooyu ci système éducatif bi, teel koo def ci bopp xale yi, ndax xale yi teel a xam seen bopp, teel a am li nga xam ne moo di dëgërlu, waaye teel a am ay référence. ñu xam ne ñun am nañ ay référence fii Sénégal du jeex. Sénégal fànn boo jël am na ay référence, moo xam muy diine, moo xam lu mu mënti nekk, am nañ ay référence yoo xam ne duñ jeex. kon noonu la nit da ngay gëm sa bopp, nit da ngay gëm sa bopp. tubaab dañ ñoo gën a gëm seen bopp rek, ñoom dañ ñoo gën a gëm seen bopp, ndax ñoom seen i héros ak seen i livre yi seen mag yi bind yëpp la ñu jàng. duñu may kenn ngay taxaw di xas seen héros yi. ñun nag Sénégal ñun suñu héros yi dañoo jël li ñu jàng yëpp teg ko ne ñi fi nekkoon bokk, moo xam muy nitu diine wala nitu àdduna lu mu mënti nekk, dañoo jël seen téere yëpp teg ko ne topp tubaab bi ñoom loo xam ne seen valeur la, te ñoom dañoo dox ay siècle ba yegg si foofu. ñun nag ñu dox ba yegg si fii jël li ñu waroon def li nga xam ne mooy suñu fondement, suñu bànqaas, jël ko sànni ko ne topp loo xam ne moomuñu ko. te ku rey ba dàq li ñuy wax naan roy du daw ak piir, loolu moo ñu mujj a dal. kon ñu delluwaat suñu xel da xam ne ñun ay africain la, ay nit ñu ñuul lañ, am nañ ay civilisation, am nañ ay valeur, am nañ ay référence. bu leen fàtte abonné, activer cloche bi, aimer vidéo bi, jox seen xalaat ci commentaire te partager vidéo bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ajjuma mubarak.